mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. nag kenn ci jëwriñ yoo xam ne jëwriñ ci kër Sëriñ Saliou la muy Sëriñ Mouhamadou Lamine Seck Baye Fallou Sëriñ Saliou Sëriñ Mouhamadou Lamine ñu ngi lay ziara. waa kay delloo ziar jëwriñ ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di ñaan suñu borom defal leen jàmm ñaan seen télé yi c'est suñu borom def ci tawféex ba fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa ndax liggéey bi ëpp solo ci liggéey yi yéen a koy def mooy wane lu baax kon nag yàlla na sunu borom yëkkati leen liggéey bi mboolem koo xam ne teew nga ci la ci Serigne Saliou Mbacké digge woon yàlla na nga daje ak moom Serigne Saliou kan ne woon na Khelcom yaakaar yi kenn du fi tase bi ñuy sanc si daara ji tey samp si borne yi dañu woon yéen ñii taxawal borne yi na ngeen fas borne yooyu ku ko waroon a dugg ci biir liggéey bi am ngërëmal yàlla fii alal du fi andi nit fii ay pexe du fi andi nit fii liggéeyum ndey sax du fi andi nit waaye tawfeexi yàlla ak ndimbalug Sëñ Tuubaa rek moo fi indi nit ndax fii kat Serigne Saliou ne woon na sàmm bi nga xam ne day sàmm ay nagam nee na ki jaar biir Khelcom ak ki teggi suuf si ëllëg yomal xiyam duñ bokk pays bu nekk nee na ki nga xam ne daa ànd ak ñaari doomam kenn ki mu boot ko ci digg ginnaaw gi laalul suuf si kenn ki nday ji téye ci loxo bi muy dox ci suuf si ëllëg yomal xiyam duñ bokk pays bu nu nekk daan ni Khelcom day am na ñoo xam ne ab saa rek lañ fay def saa mooy minute nee na fas fa seen mbiri adduna ak seen mbiri àllaaxira daan ni sàllaw noonu la ko saa borom di defee daan ni Khelcom day li tax ku fa dem mooy bëgg nga yendu fa wala nga fanaan fa daan ni ndax xam ngeen sama daara yooyee ku fa yendu mennum yendu fanaan fa benn guddi xam ngeen nan la toll ci àndaari jaamu yàlla yi ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam mu ne Khelcom de képp koo xam ne yendu nga fa benn yendu fanaan fa génn guddi nee na mi ngi tolloog jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te nee na jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yi nee na bëccëg gi yëpp nee na da nga koy woor guddi gi yëpp nee na ngay def xiyaamu layli di julli nee na ba mu mat 70 ans sëñ Saliou nee na moo tolloog yendu Khelcom fanaan fi waaw ci aw yiw suufa ngi nii soo xam ne sëñ Saliou topp na ko juróom fukki at ak ñett doog cee jot Khelcom ñun yàlla def na ñu ngi woon daaray Ndoka laata ñuy sanc Khelcom bokkoon nit ci murid yi nga xam ne ñoo ko sanc si woon ci daara yi ba ñuy ñëw keroog sëñ Saliou daara ju nekk dénk na la fa nga jëm wax la daan ni fii fépp ab tàmbali woon waaye liggéey bi nag fa muy àggee fa laa leen di yebal mooy Khelcom waaw. moo mujj te moom la jaam ñëpp gën a xam. waaw moo mujj moom la jaam ñëpp gën a xam. waaye daara ji ngeen ci nekk nag dafa spécial Touba Khelcom xam nga daara ji daara yi neuf fi leen sanc Khelcom ci ñaari guy fan dañ wax ñaari guy waaw ñi fi njëkk a ñëw guddi googu ba nu dikkee seen i mbalaan ak seen i basang lan def ak mbaar rek ci diggante ñaari guy yi fanaan fa guddi gu tar goo xam si nii cere ji ñu doon togg seletement yooyu dem bën yi moom dañ doon laye cere ji àll bi booba gone gu sàmmi da ngay riir ndax ngeer mi rab yëpp nekk fi sëñ bi keroog ba mu demee dani sàllaadu su may sanc daara fa gën a diis laay sanc su ngeen àggee dal leen ci diggante ñaari guy yi keroog pël yi ak séeréer yi dañ doon wax ni foofa de ko fa fanaan soo xëyee doo yor bakkan di nooy yi ndax rawxaani forêt bi fa la nekk ba nu xëyee doomi sëñ Tuubaa ji njëkk a ñëw Khelcom sëñ Mourtala la keroog ba nu dikkee añ yi nga xam ne moom la murid di doon añ si sëñ Moussa Saliou moo dawal oto bi andi ko keroog gars yi ba ndikkee dañoo fàkk ngeer mi rek ak ran mi tëdd waaye guddi googu ban dee ba xaaju guddi am na dongo bu yuuxu ko tar ñu daal ne lan lay yuuxu mu ni sëñ Saliou mi ngi wër mbooloo mi gars yaa ngi tëdd borom Khelcom di leen wër ca moom ma nga Touba moo tax kii nu fi leen di sëñ Saliou ku ko daj nga ñëpp sëñ Saliou ku ko am nga ñëpp gis nga Serigne Saliou mooy ñëpp sëñ Mourtala daa dikk daal di njurul booba tànk yi mooy métti mu dikk daan ni sëñ bi su may dem damaa bëgg ku ma ci ñaanal sëñ bi daan ni dongo yëpp génn leen ñu ñaanal ko ban demee ba koy gunge sëñ Mourtala dafa wax ju mat a bàyyi xel daani yéen ñi am sëñ Saliou yéen dong laa ñee ndax sëñ Saliou kat ku rëbb ndax ku ko jàpp ñëpp daan ni sëñ Saliou ku ko am yàlla am yonent bi am sëñ Touba am na ñun ñëpp ñi la ko sëñ Mourtala waxee daan ne waaye sàllaaw de ku ko ñàkk yàlla ñàkk yonent bi ñàkk sëñ Touba ñàkk na ñun ñëpp moo tax sëñ Saliou su doon ngëneel ak guy la
mag ñi ñëpp a baax waaye dañoo dem dagg seen i buy dem waaye borom Xelkom daal déjjatu guy ga yóbbu balaa kenn nag jariñoo di ca guy ga dem ci moom ngëneel da doon garab gu sax fa yoon nen yàggoon fa lool meloon ni guy gu meññoon mag ña ku dem dagg saw buy ni baax na ni doomu guy doo dégg nit ni weex na waaye sëñ Saliou moom janoog ko saytu guy ga di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga mag mu demaat di sàcc guy fa yoon nen danaa la guy ga dem na fee la nekkoon demal nga seeti Cheikh Saliou dem fa Xelkom la féete boo demee nga yem fa moo daj ci man lu tax ma jox ko guy ga kuy raasi guy ca seeti woo ko géey ga moo tax tawfeexi Serigne Touba ku ko bëgg a am da ngay jéem a daj Serigne Saliou daa jël engagement de dañuy sàllaaw lii ma leen di woo liggéey Serigne Touba bii ma leen di woo ku ko fi bàyyi di xool lu ko gën a wér lu ko gën a lënt ngay dajeel fa ma jëm xam naa ko lambatuuma ko ci ku ma bokkal bàyyi naaw nga ba ci te sàllaaw day li tax ku ma àndal nga war a sant saa borom mooy man su ma la jiitoo dama lay xaar su ma la xaaree gi su ma la naa dëpp gàttandu ji la su ma dikkee fekk nga wéy ma topp fii yéen man du ma ànd ak kenn dem ba ko xanaa kii mooy borom dooñu réer duñ la réer waaw kon fii ku sunu borom dimbali ba nga ñëw fii suuf sii santal sunu borom fii pexe du fi andi nit xaalis du fi andi nit fii tawfeexi sunu borom moo fi andi nit. dinaa déggante nit des fois laaj ko ndax mas ngaa dem Xelkom danaan ma musuma dem Xelkom maa ngi koy bëgg mais mus ta nekk loolu comme mooy wax ji nga wax rek. waaw Xelkom moom day mel ne ku fi ñëw Serigne Saliou wala ko sa aajo nar a faju dëgg. waaw da ngay wuy si Xelkom. sëñ Maodo Aminta Fall yàlla na sunu borom dolli leeram. sëñ Saliou da koo samp liggéey mu xëy muy ngelaw mu daan ni yéen ñi nga xam da ngeen a takki weer wala ñu kaara seen bakkan ni dindi leen ko di fattu ci ngelaw li. ñu ne ko Fall lu tax mu ni saa borom moo ma xamal ni ma Xelkom ngelaw lii di leen fatt sax ëllëg dañ koy natt ci angar di leen ko fay xool ba ci yàgg mu mee bu daan ni mbaa xam ngeen ne Xelkom murit bu fa musta teg sa tànk gis la wóorut sëñ Maodo Aminta ko wax. gis nga daaray Touba Belel Serigne Thierno Diop moo ko tabax borom taaba nu foo sa man taxala ko biyaa duniyaa waxra saaka fadlu rabbiyaa ba mu koy tabaxi tëdd na lu mat ay at mënta jóg tawat ci Cheikh yu magi la sëñ bi keroog bi mu koy sant liggéey ñu ne ko daa tawat mu ne yëg naa ko waaye su waajee dem wér fii ku bëgg a wér fi ngay ñëw keroog ba mu dikkee Xelkom ci lay wér a digg dañ mu tabax daara ja ba mu sotti mu boole caabi yaag lépp di ko jox ko sëñ bi daal ni ko sàllaa waajoon nga bay dem waaye Xelkom goo géema la yebaloon dama bëgg sug dund leneen yokk ci waaye sàllaaw day fi mu nekk nii tembe soo demee mag ña gàttandu la ñee la tegu ci dara dem moo tax Xelkom gii fi mu ne ba ci ëllëg yowmal xiyaam laa la wax ñi teg seen tànk Xelkom ak ñi tegul seen tànk Xelkom duñ nuroo ay jëmm fii tawfeexi sunu borom moo fi indi doomu aadama sëñ bi suuf si yéeme ngi nii suuf si barke Serigne Touba ku ko xamul xamoo ko waaye ku ko xamoon waxuma la sax sëñ Saliou nee na am na ñoo xam ne as saa lañ fi def saa minute fas fi seen mbiri àdduna ak seen mbiri àllaaxira daan ni sàllaw noonu la ko saa borom di defee ñun bi ñu nekk daaru Tanzil gii sëñ Saliou ñëw na fi keroog bi mu wàccee ci daar ñu ni salaamaaleykum ba dugg ci biir xam nga lu mu wax sàllaaw de li tax ma ñëw fi tey damaa am tawati tànk te Xelkom daay def saa su ma amee tawat su ma fi tegee sama tànk mu wér sifaaw kulli daa gi ngay dégg Xelkom la léeg-léeg na nga dégg koo xam day jaayu xarañ naan Xelkom tuddul Xelkom xelli koom ak noonu ñu tuddee ko waaye Xelkom la rek Xelkom tur wi sëñ Saliou tuddee wu ko de fi la fekk tur wi pël bu ñuy wax Njaay lébu moo ko tuddee waaw yàgguma ci foore bi nag waaye galas xanaa yeewoon naa fi fukki at ak nangam de moom waaw am naa fi diir de waaye li wér ci wóor mooy Njaay lébu moo ko tuddee woon Kelkom turu pël la gis nga am na daara ju nekk fii ñu naan ko xosnol ma ab mooy daara set ci kanamam fa la Kelkom nekk fa su mag nga fa Njaay lébu moomu gàllaaj gëm daan rango nii su ko musaana fanaanal ci guy wala garab mu wow Xelkom gii laata sëñ Saliou di ci jox nañ ko kilifa yu bari di saa yi gi tax ñu deltu ginnaaw su ma neexoon di lim waaye du ko mat waaw Njaay lébu moomu moo xëy benn bis daan ne Xelkom boroom a ngi waaj njool mu dem ca kaw la sikkim bi sëq mu sol lu weex gone yu bari topp ko daan ne gone yi ko topp jëm si ci foore bii di ko toj si ñooñu kon romb sa bàmmeel su la suñu borom doon buggal jéggal la ab séeréer ko wax fii de ki tuddee Xelkom Kelkom Njaay ñu daan ni ko Njaay yow xanaa da ngaa dof mu daan ni Xelkom a ngi waaj a toj booba foore la classé daan ni Xelkom nag saa su tojee tali bi dina fi ñëw forage yaa ngi xelli oto yaa ngi riir mbooloo maa ngi bari ñu toj foore bi booba benn ku ko mën a gëm amut ndax ni Xelkom bindoo woon ak ni meloon waaw waaye daan nag dama ko fekke at mi muy ñëw di ko sànc si at moomu laay faatu waaye bu leen ma génne foore bi suul leen ma ci suuf si
ndax kooku waxuma moom waaw mi ngi fii ci kanam daan ni kooku day maanaam dongoom ya rek ko nu romb sa bàmmeel suñu borom jéggal la njaay bi mu koy wax booba ab séeréer la boo xam ni la yàlla xam doy na. waaw kon de loolu xam naa dañ ciy sukkandiku xam ne. Xelcom daal bërëb la boo xam ne ku ne ci ñun bu ñëwee war na fas waaye ku ne ci ñun bu ñëwee na sant yàlla xam ne. fii nekkul ne maanaam li nga wax léegi alal moo la fi indi wala ay pexe indi la fi. soo fi ñëwee rek da ngaa nar a am pajuk aajo. kon bu ko defee kàddu yu mujj yi gën soññee ci Xelcom ak ni ñu ko war a jàppee ak buñ fi ñëwee nu ñu war a warmaale suuf si. waaw warmaale suuf si de moom la cay jiitu ci man daal mooy léeg-léeg ma gis fi loo xam ne murid dañ koy desee bàyyi xel muy mbuus yii di taxawaalu mbuus yi daal mat nay bàyyi xel mbuus dafa yàq suuf mbuus yi jur gii di for ci àll bi sunu ko lekkee daf leen di lor kon ku ko mënoon daal sab dal wala mbuus goo romb nga barkeeloo ko donte dañuy gas pax di ko ci suul baax na ci xorma ji nag moom ci Xelcom mooy Touba lu ñuy bañ Touba lañ fiy bañ rek kooku mënis na koo tënk lépp loo xam ne daal bis boo ko defee Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko maanaam Xelcom moom bu ko fi def waaw lépp loo xam ne daal dama ni soo nekkoon Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko rek bul ko def Xelcom suuf su doy waar la su ma tamaytu yenn yi waaye nag tawfiix mooy teg ci sa tànk rek man de wóor na Serigne Touba la Cheikh Abdoul Khadir da wax naan diw de ko baax la gis naa ko ca yàkka ja man diw ko baax la gis naa ko Xelcom laay wax man ku ma fi gis ku baax nga fii ko amul tawfiix doo fi ñëw kon yéen ñii ñëpp da ngeen am dimbal yàlla na saa borom dimbali ñu taxawuñu ca fay nu ca aaral nu jëfi ba lépp doon majaali sa shahada bu ko dara yàq waaye daal alhamdulilah sant nañu de sëñ Saliou lu mu wax def ko damaa xam ne Xelcom gii ku dikkoon ca sanc ma wala nga jiga ko tey jii nga ñëwaat fii xool ba sëb ba di yem di gis lamp keroog bi sëñ Saliou di dem fii mbaabaan di jëli Serigne Saliou si wëlbati ko gis suuf si ak wàcc su jot ci Saliou si mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow mi musta mooy sa borom tey doog a mokkal alxuraan ñaanama ma jot ci suuf si mu ne ko fii daa sori ci lëndëm mu ne ko nee ma yàlla na nga ci jot ndax su ma ci jotee tawfeexi sëñ Tuubaa jëpp mate fi boobee bi sëñ bi demee ba mu ca ginnaaw ga ba mu demee ba jot ci gàttal yebal sëñ Saliou si ni ko foofa de jot naa ci ñaanal ñu tàmbali liggéey bi ñu tàmbali ko bi courant bi ñëwee ba mu yebalee sëñ Saliou si mu baax ma ni ko foofee nga doon wax naan daa lëndëm ak daa sori di jot naa ci defar naa ko ba fi mu nekk nii lamp ya tàkk na demal nga xool ko sëñ Saliou si xam nga borom jël la woon daal di ndeysaan xool foore bi lamp yi tàkk mu daanu jël yuux daan ni lii day sëñ Touba rek ko man moo tax sëñ Saliou woy sëñ Touba Xelcom a ngi nii moo tax gaay defoon ca way wa di tudd daara yi Cheikh Saliou woy jantum ngëneel bi feesal suuf sépp a leer ku ñëw ci moom mu baaxal man maa ngi ñaan nga may suñu lu yéeme suñu yeewi ko fu ñu toll gën di tiimee tàmm di lim daara yi di ci ñaan 1 ba 15 jannatu gee yàlla na nga fa yeewi ñenn mooy 1 ci at meneen xam na ni yaa di kenn tan si lu gee sopp la def leen saadix mooy 2 suñu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex Touba belal mooy 3 ku fa ne may ko xam-xam defal ko buur yeewi ko may ko am-am sa yéene wéy nga sanc daarul moxti mooy 4 ca yàgg faa yendu ji lépp yi sotti ay Mbàkke yow bul fàtte daaru Rahman mooy 5 gaa ña fa nekk jëfe yu nañuy daan ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi mooy 6 ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi luñ wax mu am ban man di def di dindi xosnul ma ab nga def ko muy ab rawukaay 7 ba ko fa jaar fa farlu raw ci gépp gaay daaru xuddoo seen yéene yàlla na sotti suñ yeewi ko barke bi ñëw ñuy sant 8 Touba Xelcom 9 fi lañ nekk nga def fa mbuuti Xelcom ban am ko ñoom dolli ko am fa ay ndam yàlla nañ ci tàbbi Daaru Salaam nga def fa jàmm ak salaam may leen gëneeli sax ba jëm yowmal xiyaam mooy 10 Daaru Salaam Daaru Minan nga dem fa def fa kéemaan sëñ Saliou yëggali leen man nga ko kat yaay xut ba samaan Daaru Marnaan yàlla nañu sax ci tekki ba yeggandoo saytaane ba mu fa jekki mbooleem sa daara yëpp ak ummul xuraa ku fay liggéey sëñ Saliou am ngërëmal xayral wara Daaru Halim nga def fa mbooleem ci lu baax 14 Daaru Halim nga def fa mbooleem ci lu baax li ñuy mébét ñu am ko teel bay dëkke taax tay ba sa daara Mbàkke seen jëf baax na may leen gëneel buñ aw ci yenn coono waaye xoolal ni ko sàmmal sa ñooñ nag Serigne Saliou fu ñu toll gën di kaañu suñu yeewi ko fu nekk bañ faa gaañu daal ni ko bayit ba waykat ba waxoon Cheikh Fallou sëñ Saliou yow laa ko wax yaay njiitu góor ñi farlu borom njurul xew nga nang nu xewaale yowmal xiyaam nga boot nu yóbbuwaale ni ko sàmm nga sàmme nga ca musoo ruurle ca képp koy sàmm gënu laa suurle kon liggéey baa ngi nii yàlla nañu ko sunu borom nangul defal ñu tawfiq fii saahiri wa baatini defal ñu tawfiq kenn ku ci nekk daal li nga fii rëbb si yàlla boo ci sooy sax du fi am waaye nag yàlla nañ ci dajanteeg ndimbalal waaja sëñ Saliou daal li ma leen wax rek waa ji daal ko daj ga
ku ko jàpp nga ku ko am nga. dañ naan ku doon diir Serigne Saliou boo ñëwee Xelcom jàmm ko. waaw Serigne Saliou moom mbégam mooy Xelcom ko amul tawfeex doo fi ñëw kon yàlla na nangu lépp ñoo ngi sant ñëpp gaay yi ñaan suñu borom defal na jàmm ànd ak samay jëwriñ nag sëñ Abdou Lahad Ndiaye Sambe mii xam ne bokk na ci ñi sancoon Xelcom Serigne Fallou Ndiaye mii borom daara ji moom it ci gaay yi nekkoon Xelcom sëñ Talla Mbaye mii moom it noonu kon fii daanaka dongoy sëñ Saliou yëpp ngi fi dal boo dem fekk fay dongoy sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye nga xam ne ñoo ànd moom xam nga day nëbbatu ma nga ne ci ginnaaw Serigne Sayer Mbacke Balla moom it mi ngi ne bokkoon ci dongo yi doon ci jëwriñ yi man mii yar na ma jàngal na ma kon gaa yaa ngi noonu rek ñoom ñëpp ñëw ànd ak yéen liggéey bi su lu baax doon doy ñoom ñu doyal ndax koo xam ne da nga naan nekk naa fi ñaar fukki at ak nangam tey ji nga dikkaat ci liggéey bi ca ko màgg da nga gërëm mbaa nga xalab sunu xale boon duñ del si am déet dañoo xam ne lu baax du doy aw fas su dee daw ci déggul ali mu wàññiw xelam balaa moo sori te am xar su dee xëy di sàmmee ka ñëw walaw bay balaa ngoon mu déggit uri moo tax ma ne woon na ñuy xeeb suñuy jëf ca góorgóorluwaat danoo nekk ngir ñun ci toolub xare sëñ Saliou sa wàcc doon jot ba mu amee juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñaar mu wàcc waaye musta wàcc fajar gi mu fi bàyyeekoo ci saayir sax mi ngi yor kurus gi tey taxaw waa Xelcom fajar googa daa jug julli ñaan buur barab banaa ginnaaw ba la soonuy wert dem gaa ko xotti baax waa jooju nag ne woon na su ngeen ma gisee li ma leen di jariñ su ngeen ma noppee gis li ma leen di jariñoo ko waa jaa ngi fi mosut a jóg ci suñu biir guddeeg bëccëg biteeki biir Serigne Saliou daa làqu waaye moo ngi riir ci xol yi woon na sang ya dal gaa defal yoonu murit duñ gis mu jàq mbaa mu tiit moo tax ma naa cey bi la njiit ki moom desul ca sang ya moo ñam ma semmaloon na suuf ngërëm gu réy garaw ko foofu sëñ Saliou wooyof ba daana toog ci suuf ca fa xool ca sang ya kóllëre nam ko sàmme woon fonk ko day lu yéeme woon nit la ko ñëpp ràññe woon daa jafe woon ca sang ya ak mbokk it nam ca meloon attan ca lépp raw na xel naa noppi yàlla mii ko jël moo xam meloom ca sang ya sëñ Saliou ku bëgg lim ay melokaan yi ne ci moom sa xel may paan taxoon na jàng alxuraan ba raw ci xeeti sang ya xam nga kañ la raw bis ba mu feeñ jamono bis ba mu feeñ ñu tuddee ko Saalihu ñëpp dégg ko Cheikh Bamba fab ko ràng ko nga néeli ngeen gi sang ya boobee la attanub yenam te mës ta ñàkk jëm kanam teewul muy toppi magam ba toogee ngeen gi sang ya bur yàlla fal ko fii samaan nag borom Xelcom di atte suuf ak asamaan te musta bakku bul iñaan moom seemaloon na sang ya ñu ne ma sëñ Lamine léegi dogu bi daa bari ak a xaas ndax sëñ Saliou daana ko def man leen déedéet duñ gis mu dogu mbaa mu xaas ci lenn mbaa mu di ko kaas ca ñu ko man du seeni maas moo tax mu raw ca sang ya ñu ne ma lu tax man leen léppam da koo tegoon ci yoon sëñ Saliou daraam lëjul ba tey ci ngoon su doon ku baax du ñàkki noonu ñëpp ni gën na sang ya waa jaa ngi noonu yàlla na ko suñu borom fayal suñu fi jógee daal nanu dolleeku ngërëm nan dolleekuy tawféex suñu fi jógee na suñu xol yi làpp Xelcom ku fi jógee da ngaa war a yees waroo dellu di mel na nga meloon suñu àggee nañ leen gën a jub nañ leen gën a maandu nañ leen gën a bëggante gën a fonkante gën a rafetlante gën a nangoo liggéey ku ci bàyyi wayjur mooy ndey ak bàyyi na nga leen fonk sëñ Saliou nee na ki gën a naqaree dimbali ci kaw suuf mooy ku yor ndey ak bàyyi ñuy dund nee na ca gërëmun la sàllaaw de li ñuy wax ngërëmal yàlla kenn dàquma koo joxe waaye mënu ma koo jox ku ñaari wayjuram gërëm kon suñu àggee ñu góorgóorlu ci gone it ku toll ci jàng nga góorgóorlu jàng day wees sëñ Saliou newoon na lu baax ku ci nekk soo fi jógee réccu waaye sunu réccu yàlla na doon sunu yëgoon yokk ko ca bañ a doon si léegi def ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV.